xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ku ne xam na ne Farba Ngom moom ku dégg mbiram dëgg di ko déglu sax da ngay mujj man dootoo ko mën a déglu ndax yu garaaw yu mu def kon nañ ko wax ba xam bu fekkee moom liñ ko waxal moo ko def ñu jëflante ak moom bu fekkee waxaluñ ko ñu bàyyi ko mu dem loolu man loolu laa jàpp ne mooy yoon mooy démocratie loolu laa jàpp waaw. ci coowal Farba Ngom ndax am na ay ndaw yoo xam ne ñu ànd ak moom lañ ca diwaanu Matam waaye itam war fonde gis nañ ay ndaw yoo xam ne ñoom dañuy génn di taal di xeex ndax ànduñu ci li nga xam ne nguur gi def na ko xeex boobu nga xam ne gone yi ñu ngi koy xeex ñi ànd ak moom loolu ndax bu yàggee du tar réew mi ndax bu fekkee ñoom dañoo dem ba tëj ko kaso bi ndax comme dañoo dindi mbiraalu kii laayam nekkatul député bu fekkee dañ ko tëj ndax coow lu gën a bëri ci réew mi. waaw xam nga loolu ñoom damay naan ñu dellu seen xel te xeex ko ci nu mu tuddati ci droit bu fekkee ñoom dañ ne seen kilifa dañ koo téye ci loo xam ne ñëpp dañ ko dut baram nañ dem ci droit xeex ko ci yéeg ak wàcc dem wut seen i avocat bu fekkee ñoom ñoo gañe ñoo xam ne ñoo gañe loolu mooy démocratie mais wàcc xeex ci mbedd di toj ak a yàq loolu damay ragal ne gënut ci am réew te loolu kenn du ko cautionné man de du ma ci ànd ña koy def it buñ ko mënee bàyyi moo gën ndax ba def gi amul njariñ ndax toj gi du tax lii ñu war a def ñu ndax état kenn mënut a jàkkaarloo ak moom xeex ak moom su rawatina nga xam ne dañ ne kii dañ koo tuumaal tuuma ji leeragut waaye na dem wuji bu fekkee loolu moo ko def comme ni ma waxoon léegi li yoon wax ñu def ko bu fekkee mën naa génne alal ñu génne ko man nag moo doon ñooma du ma téye kenn wala du ma téye kenn kaso bu fekkee yow da ngaa yor alal denc ko nañ nga wax fi nga denc alal ji nga génne ko ñu bàyyi la nga dem dox say soxla. nga jàpp ne bu fekkee ñoom par exemple dañoo gës ba xam ne dafa jël alal mën nañ ko bàyyi lu jëm ñu koy tëj. non pas jël ñu xam nga tëj gi moom. man loolu ñoom ñoo xam dañ koy defum de sama xalaat laa ne rek. li ma jàpp ne mooy li gën ci réew mi. ak gën ci ñoom ñooñu te dana tax moom. bu fekkee xam na ne moo yor alal. alal ja nañ ko nangu. nañ ko nangu loolu yàgg naa am ci réew Burkina Faso am na réew mu dama xamul Guinée la xuma Burkina Faso. dafa àppal waa réew ma maanaam 48 heures xuma 3 ñetti fan. léegi heure sàngam ku indiwut alal ji nga yor. des na la tëj ci kaso bi. nañ def noonu moo gën bu baax coow li dana dakk ndax bu fekkee jàppal bàyyil ji da ngay wan di ko atte ñu waa këram jóg ne dañuy dindi immunité parlementaire am. ñu demaat ci keneen ne dañuy dindi coow li nar a coppee jëmale abadan da leen di tardel nañ joxe joxe dat boo xam ne buñ ci àggee heure sàngam buñ ci àggee bu fekkente ne alal ji heure sàngam bu jotee képp ko yor alal na nga ko indi damaa jàpp nit ñi daan jaare ci ginnaaw joxe li ñor ci waaw président Burkina Faso bi xuma Guinée bi mu ko defee avant ñetti fan yi wax mat lim dajale ci alal ci réew mi kenn xamul nu mu toll loolu moom laa jàpp ne mooy li nga xam ne mooy gën ndax tëjëka tijji bi day jur coow lu bari loo xam ne dañ ko yóbbu foo xam ne àggu fa te seenub daan mën na ca yàqu ay nag moom état la ñoom ñoo xam ne ñuy doxale loolu la sama xalaat la bu ma yoroon boo xam ne moom laa ci doon wax ci noonu la ñuy jaaree foofu ci wàllum taal beeg sànq wax naa ci gone yi nga xam ne dañoo génn taal ndax Farba Ngom mi nga xam ne dañ ne dañuy dindi baalu kiir laayam am na ay gone yoo xam ne nekkoon nañ fi àndoon ak ñi fi nekk jamono ji doon xeex am si ñoo xam ne sax bokkuñ Pastef waaye duñ doon xeex ngir maanaam daal ngir ko ñu àndal wala ngir Sénégal loolee tax jamono ji ñi nga xam ne ñoo fi nekk bi ñu toogee daal di indi benn somme ñu koy wax indemnisation ngir jox ko ñi nga xam ne ñoo loroo woon ci manifestation yi am si ñoo xam ne nee naan ay parparloo daa am ci biir waa Pastef dañuy maanaam daal seeni militant daal lañ faral ndax am na si ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen alal te ñoo ñëwee kenn jox leen dara loo déggee coow loolu noonu. waaw loolu yàgg naa am ci àdduna moom saa soo jógee di def dara nit ñi dañ ne say farandoo ngay jox waaye damay jàpp ne farandooy Pastef yi ay Sénégalais lañ bu fekkee waa Pastef képp la ñuy jox waaye damaa jàpp ne Macky Sall moom li ëppoon ci li muy jàpp waa Pastef la doon ñu ëppoon ci ñi ñu rey it dafa naa ñi ëpp Pastef lañ bokk man nag xëy na xam ma ne ñeneen mën na ci am waaye man xawma leen gone yi ma xam daal mooy li ëppoon ci li ñu rey moom ak li ñu jàpp Pastef lañ bokk moom am na ñoo xam dañ leen a fekk am na ci koo xam ne am ministre la dañ koo gis mooy nattub lal la doon def ñu kar ko ne ko da ngay manifester am na koo xam ne fii bërki dem boo jaayee fii suñ mbokk la mooy si Abdoulaye Mbacke Assane Mbacke la àndaloon di magam di dox ay soxlaam ñu jàpp ko tëj nañ ko lu mat juróom benn weer loolu kooku jaay doole mënees na koo gis fenn ci am réew wala ñu yónni la wéef nga dem di ko jëli ñu jàpp la tëj la juróom benn weer loolu damaa jàpp ne ñoom defaguñ loolu te loolu góoma na daañ ci àgg bu dee wàllu ay gone yi manifeste nag loolu nit ku nekk buñ ko jàppee ay farandoom daañ jóg
léegi nag état mooy xool boo xam da leen di bàyyi ñu continuer di manifester wala da leen di recadrer parce que réew mi am na nag aw yoon force de sécurité défense et de sécurité yi ñi ngi fi damaa jàpp ne du ñu bàyyi réew mi ay gone di ko yàq ci mbirum dañoo jàpp diw jàppe ko mu jël alali jàmbur loolu laa jàpp ne moom bu fekkente ni noonu lay demee it mën nañoo xoolaat seen taxawaay xeex ko ci beneen anam man da loolu wàllu juridiction yi daal laa jàpp ne xeex bi foofu la ëpp personnalité foofu la ëpp yoon foofu la gën a jaadoo ndax jàpp ne itam bu fekkee que par exemple dañoo dimbale ñooñu nga xam ne ay victimes lañu ñu jàpp leen defuñu dara ñeneen ñi nga xam ne dañoo yàq seen alal fekk seen oto gaare ñu taal ko taximan bi dawal ñu yàq vitre-am ndax ñooñu jàpp itam waruñu leen jàppale. waaw loolu damaa jàpp ne accès guñ ci damaa jàpp ne bala ngaa dàmp ki yàqule da ngay dàmp ki faatule ba noppi faatule suñu soxna moo gën a métti ci àdduna léegi nit bu fekkee dafa ñàkk doomam wala mu ñàkk borom këram wala mu ñàkk am ñoo xam ñàkk nañ seen ñaari doom am ñoo xam ñàkk nañ seen borom kër am ñoo xam ñàkk nañ seen nangam ki loolu doon dimbali yor seen kër kuy wax waxi alal dégg naa am ñu wax naan dañoo war a xool ñu commerçant yi yàqule mais bala ngaa wax commerçant bu yàqule da ngay wax nit ku deelee ba noppi dee mooy jiitu te moo njëkk te mooy li nga xam ne moo gën a metti leen ndax ñoo xam ne yaakaar la woon ci kër ñu dóor ko bal mu këpp daanu dee ay waa këram toog di xaar ñu leen war la indemnité man dama jàpp ne Sénégal daal xol yi ma gis ñu yor ko léegi daal xaw ma xole lu mu doon politique bi daal sëñ bi yàq na xol yi yàq xol goo xamante ni ba tax na képp koo xam ne dañoo jóg pour def lu baax sax da nga ci dugal politique waaye nit ku faatule ñàkk doomam ñàkk léppam ñu war ko yëkkati indemnité état war ko koo jox nga taxaw di ko ñaawlu jàpp ne même bu dee waa Pastef lañ waa Pastef ay nit lañ Macky Sall waa Pastef la doon jàpp toon keneen di te xëy keneen ku bokk feneen nañ ma ko wax ku ko xam ndax ñoom xam nañ wax nañ ne ku bokk feneen te jàppale wala ñu ray la sa doom wax ko ñu xam ko damaa jàpp ne ba dañoo dàmpaay ay yeneen commerçant yi yàqule ak yeneen yi ci des yëpp waaye nit ñi faatu lañu war a dàmp seen nit ba seen xol sedd xam ne sax nit ku faatu moom kenn mënu koo fay waaye damaa jàpp loolu moo war a jiitu buñ ca duggee nag tegaat beneen jéego xool ñi nga xam ne yàqul nañ ñu recensé leen dàmp leen ñu mën a dem wéyal seen liggéey man loolu laa jàpp ne mooy li gën loolu da la moo ci sama xalaat jamono ji fan yi sax laay wax ñu ngi dégg benn mbir mu doy waar boo xam ne daan nañ koy def yaayu Ousmane Sonko daal di koy menacé am si ñoo xam ne ña ngay wax ne dafa am ñu nekk ci ginnaaw ba sax waa ji moom ginnaaw bañ ko jàppee daan nay wax ne maanaam daal dafa màndi woon teyul lam def te Ousmane Sonko daf koo tooñoon ndax dafa am nañu ko yàqaloon ba tax mu demoon ci kër yaayam di menacé yaayam waaye am na ñuy tudd ay nit wax ne dafa am ñu nekk ci ginnaaw waajoojee noo gisee loolu ndax waajoojee da nga jàpp ne nit koo xam ne par exemple la mu wax noonu ba sax màndigam màndi moo tax mu dem wala itam dafa am lu Sénégal yi wax léegi loolu waa ji moom li tax mu def ko mënu maa wax ne lii tax mu def ko waaye li ma xam daal te xam ko mooy wàllu jëmmi waajur Ousmane Sonko moom en tant que premier ministre sa waajur nekk ci réew mi dëkk fenn fu mel ni Ziguinchor war na am sécurité bu doy moom loolu daal xam naa ko këram daal war nañ koo defar ba kenn wuru faa mën a yéeg wàcc ci biir kër gi ñaareel ba bala nga dugg ci kër gi war nañoo xam ne dina fa dëggal muy guddi muy bëccëg parce que kilifa la te wax dëgg yàlla Ousmane Sonko kilifa la ci réew mi am na fi doole doo xamante ni kenn warut ay bokkam rek foo mën a àgg foo war a foo saa soo bëggee àgg ci ñoom àgg ci muy même man mii di Moustapha Mbacké rek sama sécurité état ko war a yor parce que ñoo garanti sécurité des Sénégalais kon damaa jàpp ne en tant que waajuru premier ministre bala ngaa dugg këram lu layal war na la faa dugal ñu xam yaay kan kon waruñoo bàyyi tëdd diggu guddi wala heure bu mën a doon nit dafa dem ba koy xalaata menacé bañ di ko wax